ok salaamaaleykum ok lii waa koy wax ma filmé lii nga xam ne mooy liggéeyu tay bi yamba ji ak cigarette sec koon meeg lépp rek lii sëriñ bi daa waxoon ni buñ ko jàpp lii moom leneen la loo xamante nii waa kër Sëriñ Cheikh Assou Ndiaye yi ñoo ko jàpp ci biir dëkk bi rek diggante garas Daarul Mooti ak arrêt saret yeeg ci biir Daaru Xuddus fépp rek gis nga ko nii lii mooy liggéeyu Baye Fall lii ci Baye Fall yi lii Baye Fall yi jàpp la waaw mooy brigade de recherche brigade intervention dañoo liggéey moom booba léegi ci bëccëg ba léegi fi nga xam yóbbu na ay takkaay yi la yoo xam ne ci ay góor dong war a jógee waaw gis nga lépp ay cigarette la ay mégoog tàllal lii waa lii juróomi takki yamba la ak cigarette seek bitalu sàngara saa ngi nii cigarette yaa ngi nii lii lépp tey jii la ko Baye Fall yi li jëlee ci biir dëkk bi andi ko jébbal ko seen i kilifa ci kër Cheikh